ñaan boo xamante ni dalay aar te mën nga ci aaraale incha allah taala sa njaboot say doom ak sa njaboot. ñaan bi nag soxlootoo dem ci ngisaanekat wala seetkat wala ay sandikatu petaaw ak ñu mel noonu. soxlawuloo takk ay téere ndax képp ku dem ci seetkat wala gisaanekat nga dem fa rek 40 jours boo ko jullee sa julli yàlla soxlawu ko subhanallah. te nag buñ la waxee nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow nekkatuloo jullit subhanallah. kon képp ku ci mas a dem na tuub dellu ci yàlla te arrêté ko. ñi di ko publicité ñi di ci woote ñi di ci gunge ay nit nañu tuub dellu ci yàlla jéggalu avant ñuy dee ndax kat mbugal moom moo leen di xaar suñu tuubul gaaw. ñaan bi nag jullit bu nekk na ko jàng mokkal ko nga wax ko suba boo jullee suba nga wax ko ñetti yoon ngoon tamit nga wax ko ñetti yoon muy a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. ñetti yoon nga koy wax a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq suba ak ngoon ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon. nga wax tamit ñetti yoon suba ñetti yoon ngoon bismillahi alladi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim. boo waxee ñaan yi am na yeneen dina ñëw ndànk-ndànk incha allah soxlootuloo naan da ngay dem ci ay seetkat ak ay sëriñ ak yu mel noonu déedéet. incha allah taala yàlla moo lay aar bi idnillahi taala. bu ragal ñu lay sànni ay korto ñu lay fexeel ñu lay liggéey ak yooyu yëpp dootul jàll incha allah taala. mais nag na fekk nga wóolu yàlla ginnaaw ba nga ko gëmee borom bi subhanahu wa taala moom rek. kon soxlootuloo téere soxlootuloo dem ci ay sëriñ ñooñu dañ lay yóbbee safara waaye yoon bi nag moom moo lay yóbbu aljanna. kon ñaan yi nañ ci sax incha allah taala.